ngi noonu Batista ngi noonu Batista ngi noonu Batista papam la àndal papam Batista papam la àndal Batista mooy Batista numéro 2 ndeysaan ah papam la àndal parce que yàlla paa bi ko sotti galaaj mooy papam papam ginnaaw la wan baayam Papa Diego ëpp caaj papa ma ngi noonu xoolal papa moom papa ji de comme ay morom papa ji mooy Sika Mbaye bi papa ji mooy Sika Mbaye bi ndeysaan papa ji mooy Sika Mbaye bi oh li ma papa ji mooy Sika Mbaye bi li ma koy soog a gis si lamb li moom maa ngi koy soog a gis si lamb ndeysaan waaye Idi xajari ñoo ngi noonu di romb bëre na demi final am waaw wala taxaw xaar final Boy Modou la ngi noonu ambiance ayoon fa Sika Mbaye fa mag fe ka yoon fa Sika Mbaye fa mag fe fa Sika Mbaye fa lakas fe xay nene Boy Modou la yoon fa Sika Mbaye fa lakas fe xay nene ñu nga Sika Mbaye ke Boy Modou la ngi noonu ndeysaan Anggo kayon pa Sika Mbaye pa magpae, pa Sika Mbaye ke. Nga Sika Mbaye. Abdou Kabay du baay Abdou Kabay. Abdou Kabay, Julia. Kabarna yoner na fa Julio. Kabarna yoner na fa Julio desan. San. Boy Modou na Anggo. Ayun pa kasi Sika Mbaye ke buram atek la ñandi kano ne tek jangu adresse Senghor ka jangin haya jangin ovet wow hangok fama ada boy bawol final abata garama fama ka pildesel final ndeysaan hangok keke mbug na mbir kek mbira jaywa Angok Boy Modou ngi noonu ndeysaan Boy Modou ngi noonu ayuna ba Sika Mbaye fa mag fa xane Sika démb nee na ma laam mu ne ma bilaay dama bëgg a burle c'était 7 heures bilaay wallaay ma ne ko bëri filim noonu ndeysaan waaye mbër de sa mbër waay wala wax loolu mbir ta sama mbir waaw mbër bu la gisee dañoo war a xam ne kii mooy mbër waaw la war na laajte ana mbër loolu jaw la xool di laajte ana mbër ana mu déedéet Boy Modou na Angok dan Boy Modou na Angok Asudwa Boy Modou na Asudwa Boy Modou na Asudwa Boy Modou na Asudwa ndeysaan Makajaywa Boy Modou na Makajaywa kene imbug na mbir mbir Kajaywa Boy Modou
Modou Lo xangok waay kene ki bëgg na mbir waay kene ki bëgg waay ay am bi la jaay waay Tapandou ke ale Tapandou ke dina na pogali waaw Boy Modou Lo ngi noonu daan Boy Modou Lo ngi noonu ay waay Brakin waaw Boy Modou Lo xale baa ngi noonu borom ñaari fan Adrien Senghor yaa ngi noonu Sika Mbaye bu mag baa ngi nii Sika Mbaye bu mag waay bëgg waay Sika Mbaye baa ngi noonu ndeysaan waay Sika Mbaye day yëngu waay waaw aca Boy Modou Lo waay Boy Modou Lo ngi noonu ndeysaan Boy Modou Lo ngi noonu ndeysaan kene waa Géej ñoom la yàlla Sika Mbaye bi Diallo borom la 15 gi nii borom la 15 Sika Mbaye bu mag baa ngi noonu borom la 15 borom la 15 ay général ya fa boobu yàqa omelette yàqa omelette problème yaa ngay démarré ngay ko def ngay ñëw boo dee sa ngay ñëw général Malika ak tamit na doole wara ko Marias Général Malika Modou Lo ngay démarré Abou Diop koy fop ko koy tax Modou Lo tuuti na kon Serigne Ndiaye ko dugg ci ñëw Saja fata fondina ci juma sakina nakala gitnya Deta ngadu mago Musa Jafata sakina nakala gitnya Ñaari dana di ñëw demoon final démb ci arène nationale ñu tegal loolu 6 millions Serigne Ndiaye daan ko final démb tey ñu ñëwaat fii ci 4 millions Iba Mar ñu xool lamb xam ñu xool lamb tey ñu muy demee waaye général bu Malika ngi noonu koni général bu Malika ngi noonu koni général bu Malika ngi noonu koni général bu Malika mi ngi noonu koni général bu Malika mi ngi noonu ndeysaan général Malika ngi noonu wala Badales dee leen ko tuddee Baye Fallou Serigne Ndiaye de Baye Fallou Serigne Ndiaye de wala Badales lam sance wala Badales lam sance inondation waaw mooy riti yaa ngi noonu yaa ngi noonu ndeysaan ma ne kon ndeysaan yaa ko yaa ngi ci cosaan ak aada waaw présentation commencé na
démb moom moo fa jël tournoi fële sa arène nationale moo fa daan général Malika final tey ñoom ñaar ñëwaat nañ fii nii. waaw foofu la de waaw boo ma noonu ndeysaan jantal baa ngi noonu ndeysaan. waaw sabadoor bu bulo bi bay jat ndeysaan waaw bu jinne yi lay woo wala lan looloo jar a laaj nag wala rabi wala rawaani lay ko nekkul ñu lay léemu moo yey de ndax dañoo mën a wax trop moo yey léemu waaw lay léemu na lépp waaj tey lii ndeysaan waaw hey nga yëg boppam ndeysaan di fëkkatu tey bët bilaay wallaay ndeysaan yaa faye fi ko tee neex na de da koy tempo wala yow tempo waaw nee na ngeen may mu jàpp dogali waaw kon ma topp